yow da ngay wàcce wala da ngay yéegal wàccal commencé nga ok yéegal baax na de xaaral mu toog quoi mu reposer ok xaaral baax na fii de baax na de maa ngi waaw baax na ok nice ok ce qui veut dire que nii ngay def boo def trait niveau xoolal nii ngay def ñaari lu gis nga ok nga bàyyi gis nga niveau doo bàyyi nii instant yaa ngi ci 6 lu gis nga noonu lay def ni gis nga ñi la ñuy defee trait niveau balaa ngay monter ay boîtier ak yooyu électricien balaa ngay ñëw ci chantier di monter say boîtier fexeel ba nga def sa trait niveau ce qui veut dire que boo defee sa trait niveau moo lay permettre tey maçon bi wala tey carreleur bu ñëwee bu chargé lu bëri sax après yow du am problème quoi parce que yenn saa yi nga ñëw dugg si benn chantier bu ñu installé nga gis couloir yi boo duggee si couloir yi nga gis contact bi nekk si suuf bi nekk si kaw manque de trait niveau moo koy waral quoi donc c'est obligatoire da nga war a def sa trait niveau pour prise yeeg contact yëpp jub quoi ok nice